أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم العلم حرب للفتى المعالي كالصيل حرب في المكان العالي boroom xam-xam yi dañ wax ni xam-xam xeexukaay la ci ku la gën a ponkale ëpp la doole di la noggutu di la wan na mu mel nee na kenn ko ki ko mën a daaneel ci suuf ba mu daanu nee na mooy xam-xam mu ni nga gisee ndox daaneel fondation tabax ba tabax yi daanu mu ni xam-xamit noonu lay daaneele ponkal moo xam ne daf la ëpp doole di la noggutu di la def caay-caay bu nekk bu ci boole wax soo ko bëggee duma jaar ko ci xam-xam tey nag ñu indi woon sóoratu tawba li paase indi leen ci luy indi xéewalu àdduna macha allah tey nag dañ leen di indil ba tey ci même saar bi loo xam ne képp koo xam ne daf la caay-caaye muy nekk nit ku bon nekk nit ku lay liggéey nekk nit ku lay njabar wala nga nekk ak jinne ju bon ju la xam ne daf lay yàqal sa lu bare bare wala nga nekk ak nit koo xam ne daanaka rek bu dul jinne itam caay-caay ak jinne ak yéefar ak jinne la yore lu bon lu nekk mën nañ la ko tekk ñi dañ leen liggéey ñu yàqu ñi dañ leen kenn xamul léegi nag soo bëggee yàlla musal la ci da ngay daal di bindaat lu mel na sóoratu tawba ba tey mooy saar woowu ma leen waxoon mais nag aaya bu nekk dafay ànd ak warada allahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina alxitaala wa kaana allahu qawiyan aziza moom ma nga ca sóoratul ahzab su ngeen bëggee gis aaya boobu moo nekk sóoratul ahzab su ko defee boo bindee benn ci aaya baraatun bind benn ci aaya bu jeex rek nga teg ci warada allahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina xitaala wa kaana allahu qawiyan aziza ba suratu baraa jeex kon da ngay daal di am 129 ci warada allahu alladina kafaru mu ànd ak 129 ci aaya ci suratu baraatu nga daal di koy def cangaay ba tey bii nag fukki fan ak benn nga koy sangoo 11 jours mais cangaay li dafay ànd ak guro bu xonq benn guro bu weex du ci am nga ut 129 guro bu xonq nga boole kook cangaay bi am na sax mag mu ma wax ni sa cangaay bu njëkk balee muy guro gu weex gi su paree pourtant mën nga koo booleeg sa cangaay lu xonq loolu muy guro gu xonq gi ñoom ñaar nga jaxase leen muy ñaari 129 nga sarxe ko am na mag ma waxoon loolu ndax guro gi bu tooyee mën nga koo denc ba du yàqu ba sa 14 jours yooyu jeex nga ñëw daal di koy boole guro gu xonq gi te toujours guro gi moom bu ci nekkee 3 heures de temps wala 2 heures de temps wala 1 heure de temps rek baax na nga daal di koy génnee mais nag bu fekkee bii la moom nga xam ni da ngay faj da ngay bëgg yàlla musal la ci lépp luy lor ci sa biir yaram njabar bu ñu la suul lu bon ay liggéey yu bon ay wax yu bon ay pexe yu bon ay nit ñu bon cangaay li nag bis booy sang bu nekk nag da nga ci góox ñetti góox da nga ci as ñetti yoon bu la neexee sax nga ut cangaay li nga ut butéel bala ngay maanaam ci même cangaay li bala ngay sangu rek nga xelli ci maanaam lu tolloo kaasu ataaya wala nga benn kopp rek nga naan ko doog a sangu loolu def naa moo gën soo ko sangoo fukki yoon ak benn daa di fekk jël nga waradallahu alladina kafaru saa su fekkee mën nga aaya bi nag su fekkee mën nga aaya bi wax dëgg yàlla ngeen góorgóorlu ci nga daal di koy jàng waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina xitaala wa kaana allahu qawiyan aziza nga jàng ko limu saar wi te nga jàng ko limu 129 boo sangoo ba pare cey ki lay def lu bon cey ki lay waajal cey ki la bëgg a toroxal cey ki la bañ cey ki lay iñaane
tey ki yàq sa der fu mu toll ci làmmiñam nekk ci yow kooku yërëm naa ko. su fekkee def ngeen nii kooku yërëm naa ko. tey nag yow waxoo kenn defoo kenn, yow da nga protéger sa bopp, moo xam jinne la moo xam nit la. te jinne yi dañuy feebar, jinne yi gis nga bu ñu feebaree ñoom itam dañuy dem ci seen boroom yi xam-xam yi jinne. suñ demee ñu ne kii kat doomu aadama moo ko dugg wala doomu aadama moo ko def nangam, moom itam muy faju pour wér. il faut ngeen xam ne jinne itam noonu la de. duwul nit rek lañ naan nga dem ci nit ñu naan la jinnee la jàpp nga di ko dindi. jinneet dana dem ci boroom xam-xamu jinne moom itam mu faj ko ndax nit a ko def nangam wala mu tooñ nit. gis ngeen lii ma leen wax nii nag képp ku ko sangoo fukki fan ak benn ba mu àgg, jinne di la doon sonal dana am problème mu àdduna, moom dootu la tale dootu la talati ci li muy dund, waxuma la ak nag nit. kon nag yal na yàlla jàppale ñu, ndax doomu aadama man nga ni du ma def kenn lu bon, mais nag bul kenn du ma def lu bon nag waaw su ko defee def ak wax ak jëf ak yépp ñu ngi ci biir. kon moo taxoon ma ne leen al ilmu xarbun lil fatal maali ka sayli xarbun fil makaani al aali. xam-xam jumtukaay la boo xam ni dafa lay dumaal ponkal mi nga xam ni moo la ëpp doole fuuf, ëpp la pexe, ëpp la wërsëg, ëpp la xam-xam, mu ni xam-xam nga koy dumaa ba mu daar. comme ni ndox di fekkee étage bu mag mu fexe ba daaneel fondation bi, moom ndox bi te ci suuf la jaar, ni tabax bi naan jànjang lang, yow tam xam-xam boo ko yoree keneen ku la tooñ noonu la daan jànjang lang. kon nag macha allah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare, surtout waa Istighfar. ni ma ko waxe woon rek Astou Ciss France, suñu nuyoo yëpp na nga ko jotal mboolem sa mbokki jigéen yu ci bokk, ñoom ñépp yàlla boole leen defal sutura ak ndam ak xéewal. Mamadou Ndaw yow tam nga nekk Suisse, yow tam suñu nuyoo ci wàllu góor ñi jotalal ñu ñëpp, ndax xam nga bu ñu xamoon ñëpp la ñuy tudd seen tur, mais boo jëlee ñaar rek ñu jotale ko ci ñëpp. su ko defee ñoom it ku ñu ko jotali itam xam ne loolu wax la rek, mais mooy wane ni nuyoo bi jaar na ci yow, ci yéen ñaar, dem ci kuy góor ak ci kuy jigéen yépp. yàlla nañ yàlla defal jàmm, yàlla nañ yàlla dolli sutura, yàlla bu ñu éene benn doomu aadama lu bon, benn doomu aadama lu bon, waxuma sax doomu aadama, même mbindeef rek, mbindeef ba ci ay mellentaan sax bu ñu leen jéem a lor. waaye nag ñun itam nag lu ñuy bañ a lor nag bëgguñu kuñ lor. kon ñu ngi leen di dig daje incha allah ba beneen yoon. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.